feles bi jëm Màkka feles bi lañ jël démb bi jëm Màkka tey biñ sànnee ba noppi dañuy jàdd beneen feles bi la ñuy jël ah Màkka ngeen bëgg a dem acca dem leen Màkka aywa en forme Màkka tey tàng na de bokkul ak démb de. démb de bi ma yeggee. laay doog a yëg coono bi. ndeysaan. billaahi. ndeysaan. waaye nag sant rek sant rek. coono yi mbégte la. yaa dafa jàmm. amiin yaa rabbi. may la fan wu gudd. amiin ndax wér. amiin amiin. yàlla may la jàmmi xel. amiin jàmmi xol. amiin jàmmi yaram. amiin wér a xol. amiin wér a xel. amiin wér gu yaram. amiin. yàlla defal la ko shahadata. amiin daaray ni. amiin kaaraange sutura. amiin yaa rabbal lépp amiin yal na yàlla nangu ñaan. bi nga sànnee sa jamra loo ñaan. man kay ñaan maa ngi dafa lépp laa ñaan. ndeysaan. xaw ma daal. ndeysaan. oote naa sama wàllu yaay. ndeysaan. sama wàllu papa. samay xarit. samay àndandoo. ñëpp maa ngi ñaanal. kenn desul. kenn du des. macha allah ñëpp ñëw. kullu jullit. macha allah ñëpp ñëw. macha allah macha allah. macha allah. loo ñaan yow Adja bi nga sànnee jamra. ñaan naa yàlla njëggal. ñaan naa ko yërmande. ñaan naa ko sutura àddina ak àllaaxira. ñaanal naa njaboot gi. yàlla teg leen si yoonu siraatal mustaqim. yàlla def diine si ñoom. te yàlla teg leen loxo. barkeel leen. si barke Seydina Muhammad. ñaanal naa borom kër gi gudd fan. ak wér. ñaanal naa sama xeetu ndey ñaanal sama xeetu baay. ñoom itam njëggal ak yërmande. ñaanal samay xarit samay àndandoo. ñaanal samay dëkkandoo yëpp. ñaanal bépp jullit. lépp lu ma am si aj yàlla ko yàlla wasaare jullit. macha allah. ñaan gi matal ne maman yow loo ñaan. ñaan ci dugg fan bu ànd ak wér. ñaanal sama borom kër ñaanal samay mbokk. sama néegu ndey ak sama néegu baay. ñaanal sama famille yëpp. ñaanal samay doom surtout. yàlla yokk leen ba ñu yëkk. yàlla may leen jàmm dugg fan te musal ñu dëkk ci feebar bi si àdduna bi. amiin yàlla ñu yàlla musal ci feebar bi si àdduna bi. yàlla buñ ko gis yàlla buñ ko dégg si dara ak bii nag yàlla na ko yàlla nangu. teg ko fu yeesu suñu ndor. amiin ci darajay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. macha allah kontaan naa si yow. jërëjëf mu ngoog jëdda aywa waaxu leen yéen ñi des ginnaaw ngeen bokk maman waaxul maman ñëwal maman aywa macha allah mi ngi noonu ñu waaxuwaat dab jaaji ànd ak ñi desoon ci ginnaaw macha allah ñi ngi noonu ci kanam ma laaj benn alaaji bi nga sànnee jamra ba noppi loo ñaan. ñaanal na Sénégal yëpp. ñaanal sama famille bi yëpp ñaanal samay bokk. ñaanal samay xarit. waaw jàmm ñëw Sénégal jàmm yàgg fa. ñaan yàlla nag xol yi booloo. yàlla musal ñu ci seytaane. musal ñu ci musiba ak balaa. yàlla tàppe xol yi. amiin comme maam Abdou Aziz bu baax ma doon waxee. yàlla tàppe xol yi. amiin waaw ndax xol yi moom su yaatoo rek. je pense que lépp dina baax incha allah. dëgg la waaw nañu delloo suñu xel ci yàlla. nañu delloo suñu xel ci yàlla. nañu delloo suñu xel ci yàlla. macha allah yàlla def ñu bëgg alxuraan. amiin bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amiin yàlla bañ a nekk suñu mujj aj incha allah. amiin yaa rabbi jërëjëf Oustaz. jërëjëf alaaji nan. Alaaji Babacar Badji Ndiaye. Alaaji Babacar Badji Ndiaye. mu mel ne tàng na mais boo sentir da nga gis ne ujaa ji yëguñ ko sax. doo ko yëg est-ce que. fu mu toll nii daf mel ni 17 degré lañ nekk. ndeysaan. waaw xol yëpp feex. macha allah macha allah macha allah jërëjëf jërëjëf macha allah yeneen alaaji a ngi noonu. lan ngeen ñaan bi ngeen sànnee jamra. waaw ñaan nañ jàmm ak salaam. ñaanal doom yi ak jarbaat yi. waaw ñaanal leen ñu réussir ci njàng mi. màgg tekk jëriñ ñëpp. macha allah alaaji nan. alaaji Pape Samba Diakhaté. alaaji Pape Samba Diakhaté. waaw ma laaj beneen alaaji sànn nañ jamra ba noppi loo ñaan. ñaan naa jàmm ci réew ma. waaw ci njaboot gi. ak ñëpp koo xamante ne am nga tawat. yàlla saafara ko. waaw macha allah aj gi. vraiment alhamdulilah rabbil alamin. mu mel ne ni ñu ko doon déggee mel na ne gën naa woyof. waaw kon niñ ko doon yaakaaree. bu wér a wér bu woyof sax. ndeysaan. waaw yàlla xeeb dolli. naaj bi tàng na mais mel na ne ujaa ji yëguñ ko. yëguñu ko ndax taxawaay bi vraiment taxawaay bi rafet na. yàlla nangu alaaji nan. Alaaji Babacar Gueye Diop. Alaaji Babacar Gueye Diop. macha allah. macha allah mi ngi noonu. gannaaw jamra bi ñi ngi dox war a dellu. di waajalaat suba incha allah. ah am na maman yu ma dajal de. maman sànni nga jamra ba noppi. sant yàlla loo ñaan gannaaw jamra yi. sama njaboot ñaanal Sénégal. ñaanal mbooloom bi lépp luñ fi jël yàlla nañ ko bokk waa Sénégal. amiin yaa rabbi ci daraja yonent bi. sallallahu alayhi wa sant nañ sallam bu baax. alhamdulilah alhamdulilah rabbil alamin. Adja nan. jërëjëf Adja Rugi Ngom. Adja Rugi Ngom Thiès. macha allah macha allah. maa ngi dajeeg beneen Adja. loo ñaan gannaaw sa jamra.
jàmm rek ñaanal ko ñëpp. àddina bi yëpp yal na fi yàlla jëm jàmm. amiin incha allah particulièrement Sénégal bi nga xam ne ñu ngi jëm ci élection. la ñu yàlla may jàmm ak taw. amiin amiin te njaboot gi yëpp dugal nañ leen ci ñaan bi. ñu ñaanal nag regroupement bi. parce que li taxoon ñu recommandé ñu ko ba ñëw ci lépp def nañ ci sax lu koy suñ njort. macha allah fu ñu taxaw fu ñu farate yeeg sunna yeeg ngëneel yeeg yëpp. wax dëgg yàlla jàppale nañ ñu ci. alhamdulilah loolu dafa am solo parce que dem màkk dafa métti. ndax soo ñëwee ren xamoon ndax da nga ñëw déwén. wala ci diggante bi bala ngaa ñëw est-ce que doo faatu. vraiment daal kontaan nañ ci ñoom. alhamdulilah yal na yàlla kontaan. amiin yal na ñu leen yàlla fayal. amiin te lépp lu ñuy ñaan ci aj gi ak aj gi yàlla defal ñu ko mu nangu. barkeelal ñu njaboot gi. suturaal la ñun. moom daal yal na yàlla defal jàmm. amiin incha allah jërëjëf wasalaam. jërëjëf Adja nan. Adja soxna bi sa ñang Thiès. Thiès macha allah. mu ngi noonu waa Thiès a ngi noonu macha allah gis ngeen ñi ngi dox gannaaw Jamra bi xol yi féex na mama dox bi mel na ne métti na de mama ah alhamdulilah gannaaw Jamra yi loo ñaan wàcceel masque bi tuuti amiin incha allah amiin yàlla yàlla nangu Adja nan Awa Sall fan Ross Béthio macha allah yow sama dëkk nga dëkk bari naa fay wóol la de Ross Béthio di ñaanal maire ba Alaaji Bekaay Diop yàlla na ko yàlla yërëm Alaaji Bekaay ndeysaan mbayum ceeb ma aha macha allah jërëjëf Adja maa ngi dajeeg beneen Adja yi moom sonn ñu Adja yi nga xam ne moom ay njege mbaar leen Adja yu ndaw yi moom macha allah Adja loo ñaan gannaaw sa Jamra. ñaan yàlla mu sañ ci seytaane. mu génn suñuy xol. génn suñuy xel. génn suñuy jikko. génn suñuy dëkkaale. yàlla dàqal ñu seytaane daal mu sori ñu. waaw ndax bari na loo xamante ne am na seytaane moo yàq. dëgg la kon yàlla nañu yàlla musal moo tax xol lañ sànnee sax. ndeysaan mais nag j'espère que xeer yëpp non gis naa énergie bi non bi yoon moom c'est bon tey moom kenn jamuma xeer. Adja nan Adja Binta Diop fan Parcelles Assainies macha allah Adja sànni nga Jamra ba noppi loo ñaan. ñaan nañ jàmm ak salaam. yàlla musal ci seytaane. dind ko ci suñu xel yi suñu xol yi. dind ko ci diggante yi. ndeysaan ndax ñu bëri day yàqu ni fekk seytaane rek la. dëgg la yal na yàlla defal jàmm. amiin defal jàmm amiin yaa suñu rabbi dëkk yi. amiin def jàmm Sénégal def jàmm Mauritanie. amiin incha allah rabbi. amiin yàlla defal ñu tawfiq. taysiir fi amal ñu laaj. macha allah tur bi nan la Adja nan. Habibatu Diop waaw foo jógee Dakar. Dakar waa dëkk Gànnaar. macha allah yow ñaari dëkk yi ngay ñaanal ñaari réew yi macha allah jërëjëf Diop. gis ngeen Adja yaa ngi noonu ma dawaat dem dab alaaji yi macha allah maa ngi sunu maman yi ñoom it ñu ngi góorgóorlu ci waaxu bi ak aas beeg yëpp macha allah waaw xaaral ma waaxu dab alaaji yi alaaji maa ngi ziar. waaw ñu ngi dolli ziar. gannaaw sa Jamra loo ñaan. ñaan naa fan bu gudd ak Sénégal réew jàmm. def ci teraanga def bépp teraanga ñaanal naa maanaam ñëpp nekk Sénégal daal. ndeysaan waaw ñaanal naa leen wér-gu-yaram ak fan bu gudd. alaaji nan Alaaji Badara Keita. foo jógee ci Sénégal. maa ngi jógee Dakar. Tivaouane Peulh. Tivaouane Peulh. waaw Tivaouane Peulh. macha allah maa ngi waaj toxu si ci yéen Tivaouane Peulh. alaaji loo ñaan gannaaw sa Jamra. yàlla yokk ñu jàmm. àddina ak àllaaxira. gudd fan gu ànd ak wér. ak mujj gu rafet. kenn du ñaan te fooy ñaan da ngay njëkkee si sa bopp. suñu réew moomu di Sénégal. yàlla na fa yàlla sotti ndox mu sedd guy def fa jàmm. ba xol yëpp àndaat. di ñaan nag yàlla ubbi fa naataange. di ñaanal sama soxna samay doom. samay waajur yee jiitu ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. macha allah am nañu yaakaar lool ci aji ren bi. alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla yéen ustaas yi ñu ngi leen di sant leen gërëm di leen ñaanal. macha allah yàlla gën a dëgëral taxawaay bi. ba orientation yi jëfe ngeen ko xeer yi sànni yëpp ci biir. tubaarkàlla macha allah alaaji nan maa ngi Bekaay Konaare. alaaji Bekaay Konaare. foo jógee ci Sénégal Ndiassane macha allah. ñi ngi ñaanal ku nekk Ndiassane. waxoon na ma turu sëram Kunta la sant dafa woote depuis Sénégal bi ñu gisee vidéo yi ne nañ ñaanal sëram dafa tawat tur wi ma waxoon keroog jàpp naa ko ba ñaanal ko waaye mi ngi génnaat sama xel waaye daal ki nu woowoon te sëram tawat dëkk Ndiassane sant Kunta ñu ngi koy ñaanal gannaaw sunu Jamra gannaaw yi ñu defagum yëpp
yàlla na ko yàlla defal wér yëkkati ko jàmm insha allahu taala jërëjëf nuyu ñu waa Ndiassane yëpp ñu ngi nuyu xalifa ba macha allah mi ngi noonu ma waaxuwaat dabaat Seyda ñi ngi ziar Seyda ñi ngi ziar waa Muntazam gannaaw sa jamra loo ñaan ñaan naa kay yàlla yërëmal ma samay waajur ak mboolem jullit yu góor ñi ak jullit yu jigéen ñi ñaanal suñu Sénégal yàlla def fa jàmm ñaanal suñu njaboot yal na leen yàlla saxal ci diine islam def leen ñu nekk dëgg jullit ñaan yal na leen yàlla wan dëgg ba ñu xam ko wërsëgal leen ñu topp ko wala leen caaxaan wërsëgal leen ñu bañ kaa topp ñi amagul borom kër ma ñaanal leen ñu am ko ñi amagul njaboot ma ñaanal leen ñu am njaboot ñi am borom kër ma ñaanal leen yàlla def si njaboot bu am barke te yàlla jubale leen ak seeni borom kër macha allah li ma ñaan bari na ba yëpp mën ma koo répété macha allah mais ñaan naa daal macha allah mbaa bokkoo ci Adja yi sànni seen xeer ci biti ba ca biir a biir Alaaji maa ngi lay nuyu di la seet Adja nan ak foo jógee man Kër Mbaye maa ngi ñëw ci yow maman Adja Mati Kan maa ngi jóge Dakar Zac Mbao waaw yow ñoo dëkk moo dëkk yow Kër mama gannaaw sa jamra loo ñaan sama jamra ñaan jàmmi njaboot ak jàmmi askan wi jàmmi doomu jullit yëpp di ñaanal sama borom kër bi gane àdduna ak sama ñaari waajur ak sama benn doom bu góor bi ma yàlla wërsëgal mu dem ndeysaan maa ngi ñaan yàlla xëjal ko aljana ci barke Muhammad amiin yaa rabbal alamin di ñaanal sama njaboot gi bëgg ay doom yu góor yàlla wërsëgal leen ko jigéen kese la ñuy jur ndeysaan maa ngi ñaanal tund Ridis yëpp ak Kër Mbaye Fall Sang Mbaaw Kapek man foofu laa dëkk Ridis Kër Mbaye Fall macha allah ñoo dend sama doom yi Kapek la ñuy jàng macha allah yal na yàlla keroog ànd ñoon bi ñu kiyee ba noppi est-ce que yow yaa ma jëlaleen taxi ba waaw ñoo bokkoon taxi keroog yal na yàlla guddal sa amiin yaa rabbi amiin mama mbaa aj gi alhamdulilah mi ngi woyof alhamdulilah rabbil alamin di ñaanal sama borom kër bi Alaaji ndeysaan Ousmane Diallo Alaaji bu baax dama yàlla wërsëgal bi bu baax dafa deman ndeysaan yàlla andil ma beneen macha allah maa ngi sant yàlla ndeysaan yàlla yàggal julli ci ñi ma booleeg moom ba ma xam macha allah Adja nan Adja Penda Diop waaw Ridis Kër Mbaye Fall jërëjëf Adja beneen Adja moom lan la ñuy wax bu ñuy sànni xeer dama la koy laajaat waa Muntazam yi du ma leen may dara wax naa la yéen bokk leen yeneen Adja yi lan la ñuy wax bu ñuy sànni xeer bismillah allahu akbar gis nga Muntazam bu fi juum waa Muntazam bu juum sànni nga sa xeer loo sànni dama abon nopp juróom-ñaari xeer waaw te sànni naa lépp nag da nga ngàbboon lu ëpp juróom-ñaari xeer sànni nga lépp damaa bañ mu wadd lépp nga sànneendoo dee par benn laa ko sànni mais yëpp nga sànni waaw sànni non loolu après naa ko lijjanteeg yow gannaaw gi loo ñaan boo sànnee sa jamra xanaa ñaan yàlla defar suñu àddina defar suñu àllaaxira sàmm ñu sàmmal ñu njaboot yi may ñu fan mu gudd ànd ak wér ak jàmm yàlla ko ñu nangu diine ji yàlla gërëm amiin waaw loolu laa ñaan de macha allah ñaan jéggal la yàlla yeggal wala ñu jëlal la sama ñaari waay jur ma jiitu di ndeysaan saar leen àjjana jéggal bépp jullit macha allah Adja nan ak foo bàyyeekoo ci Sénégal Adja Aminata Fall Ngumba Ngeewul macha allah ñi ngi ñaanal góor ga Alaaji Alioune Jallade macha allah borom Ngumba Ngeewul yàlla fayal na ko yow jërëjëf beneen Adja gannaaw sa jamra loo ñaan ñaan naa fan bu gudd ànd ak kàttan ak wér ak mucc bu rafet ñaanal ko njaboot bi ñaanal ko jullit ci àdduna bi yëpp di la wax ne sa kóllëre soxna Rabiatou Sarr xam nga Rabiatou Cissé Rabia Adja waaw Adja Rabiatou Cissé mbaa ñëw na ren sama mag la ñëwul kooku sunu maman la waaw seen maman la ak suñu soppe ba sax na Zeynab ndeysaan macha allah Adja nan Adja Aminatou Gueye jóge Kër Massar macha allah macha allah kon mi ngi noonu sunu yaay yaa ngi noonu gannaaw jamra bi gis ngeen ñi ngi waaxu non yow faaw loolu dama koy lijjanteeg yow maa ngi ñëw macha allah mi ngi noonu gis ngeen yoon bi retour bi waajal nañu ay toilettes foo toll étape bu nekk rek looy yittewoo ñoom bàyyi nañ ko xel ba waajal ko gis ngeen ay toilettes a ngi nii ngir ñi nga xam ne nii ñoo bëgg a waajaat muy yu góor ak yu jigéen robinet yi moom ñaareel doo dox kilomètre wala ñaar lu dul ne dab nga ko macha allah mi ngi noonu kon ñu wëyaat seetlu naa nag dafa mel ne aj gi jigéen ñee ci ëpp xaw ma li ma seetlu nga seetlum déet aj gi dafa mel ne jigéen ñee ci ëpp loolu nu mu demee noonu loolu naa ci def jàngat aj gi dafa mel ne jigéen ñee ci ëpp de loolu nu mu demee noonu Adja gannaaw sa jamra loo ñaan ay wér gu yaram ay mucc
Sénégal addina ak àllaaxira yal na yàlla def jàmm amiin defal ko ñëpp amiin wér gu yaram yi yal na ko yàlla def sutura yi addina ak àllaaxira yal na ko yàlla def yal na ñi ne Sénégal yal na yàlla defal tawfeex amiin ñi ne fi yal nañu ajak jàmm ñibbi seen njaboot amiin yal na ko yàlla def amiin mel na ne am na ku tudd Ousmane ko bëggoon ñaanal de ma fàttali la ko kooku mosuma def nii rukkoo nii ndeysaan te ñaanalu ma ko sama diggante ak sama borom heure boobu sujootee ñaanal saa yu ma sujootee ndeysaan ñaanal naa xale boobu Ousmane dafa ayib non Ousmane sama waay la nag bàyyi leen Ousmane mooy waayu ñëpp waaye dafa am lu mel fàttali tur bi Adja nan Adja Rokhaya Mbeng la jógee fan jógee Dakar Dakar ndeysaan ban Sénégal quartier ci Dakar jam ñaajo cité def jam ñaajo macha allah beneen Adja ba tey waa Muntazam bu ñuy sànni xeer lu ñuy wax bisimilah rahmaani rahiim allahu akbar rahmaan rahim da cee bokkoon bisimilah allahu akbar bisimilah allahu akbar am na benn ujaaju Muntazam bu dema xeer yu bari la yoroon ci loxo bi sànni na yëpp bañ dem naa ko lijjanteeg moom non dama koy lijjanteeg moom gannaaw sa Jamra loo ñaan premier bi 7 la ñu def waaw deuxième bi 7 waaw troisième bi 7 muy 21 képp nag wallaay du yées du ëpp te yëpp la ñu sànni si biir macha allah loo ñaan gannaaw sa Jamra mucc ak mucc la rek mucc ak mucc la wér di yaram xéewal addina ak alaxira loolu rek la ñu ñaan macha allah njaboot waa Sénégal ñëpp macha allah Adja nan ak foo bàyyeekoo Diarra Diop Mariste macha allah Sénégal jërëjëf beneen alaaji gannaaw sa Jamra loo ñaan bari na ndeysaan ñaanal sama bopp ñaanal sama njaboot ñaanal mbokki jullit yëpp ñaanal Sénégal waaw jàmm am fa ak i xéewal bu bëri macha allah waaw ñaanal naa ñëpp alaaji bi tur bi nan la Yàlla Njaay laa tudd Yàlla Njaay Magum Njaay di am na ku ma bëgg a woon ak mu aj si moom Cheikh Jëmmu Njaay Cheikh Jëmmu Njaay sama doom incha allah dina ñëw Cheikh Jëmmu Njaay woon nga inscrit ko déwén Cheikh Jëmmu Njaay ñu ngi lay woo Màkka déwén incha allah maak sa nijaay yëpp ñu ngi lay woo maak sa papa kon maak sa papa yëpp ñu ngi lay woo yàlla na ñëw déwén incha allah foo jógee ñëw aj si maa ngi jógee Touba mais Njaañ la dëkk Njaañ di nuyu sëñ Xaadim Gueye sëñ Xaadim Gueye waaw di ko ñaanalaat jàmm suñu jarbaat ak sutura alxuraan waaw ak waa daara jëpp amiin macha allah amiin jërëjëf alaaji gannaaw sa Jamra loo ñaan jàmm ak mucc ak xéewal di ñaanal Sénégal yëpp di ñaanal jullit yëpp li ñu aj nii ak li ñu sànn Jamra ak li ci nekk ci yiw bëgg na nañ ko bokk jullit yëpp surtout suñuy dëkkandoo nag surtout suñuy dëkkandoo waaw ñaan naa jàmm wér ak wérle ak mucc ñaanal sama waa dëkk dëkk bu ñuy wax Ñaaxay fu mu nekk ci commune bu Yène ci département bu Tëngéej macha allah ñun foofu lañ dëkk foofu lañ jógee macha allah ñaanal naa ñëpp nag xaw ma Ñaaxay mais yéen moom dañu jëm yalla waɗan ɗum jam neɗɗo fof moni yaha e Sénégal ko wona jam yo Allah duñcane bonande mum kala mo arani ɗo yo Allah addu ɗum ɗo enen arɓe ɓe yo Allah jaɓanen foof barke annabi sallallahu alih wa sallam macha allah barke mana hajji o amin allahumma salli ala rasul fan nga jógee ci Sénégal min gummimi ko Fouta macha allah macha allah beneen alaaji fii Serigne la Alpha Dia macha allah sëtam la macha allah yow aywa xaal pulaar waxal pulaar yow ci bul wax woo min haalama heewani hen yo Allah waɗanen jaam yo Allah waɗanen loo ñaan gannaaw sa Jamra yo yo Allah jarnu tampere yo Allah jarnu tampere ɓe garano ɓe kadi yo Allah hokkuɓe arde ɗo henne yo Allah hokkuɓe moye noɓe gardi ɗo henne enen arɓe ɓe henne yo Allah hokken sagoji meɗen en dahminen e jaam assalamu aleykum waaleykum salaam am naa soxna su nekk alpulaar mais déggul dara nag déggul dara kooku il faut ma indi ko ngeen formel ma ko bala sant te déggul pulaar foo noo tudd ak foo jógee man Abdourahmane Diallo ma dëkk Fouta appe Diallo ɓe macha allah merci macha allah am na imam bu may seen démb jëloon naa ko imam faaw ma jëlaat la nga wax nu gannaaw sa Jamra lan nga ñaanal sa bopp ak sa njaboot ak àdduna bi li gën ci ñi li ñuy ñaan rek taqwallah est-ce que loolooy lan buñ ñëwee buñ royul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek li yashhadu manaafi'a lahum ñëw jël leen seen njëriñ loolu mooy roy sallallahu alayhi wa sallam est-ce que waaw ndax inna akramakum inda Allahi atqaakum rek waaw qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah bu ngeen bëggee sallallahu alayhi wa sallam buur yàlla bëgg leen da ngeen ne roy sallallahu alayhi wa sallam roy sallallahu alayhi wa sallam nag mooy lim jàngal ne ab jullit nii la war a mel nga mel ko waaye du leneen
bu ko defee nag buñ ko toppee rek àddina bi génn ci jafe-jafe julli di ñoo war na diri sa àddina bi waaye ñàkk a topp ne njàngale sallallahu alayhi wa sallam li ñu daal moo ñu ko yóbbee alxuraan ak sunna lii ñu gis saaba yi dedduwaane seen bakkan yi seen loxo yi ak seen tànk yi ba tëdd la tëdd ca bàq yaa wut ak fu ne loolu ñun waroon nañ gannaaw jaase xewatul waroon nañu teg suñu bakkan yi mu jaral ñu ko waaye li naan sama kër ga sama kii ko ku ko bëgg naa ko jar na ma sama bakkan dee ci islam rek moo jar sa bakkan islam dong moo jar jaase loolu jafe-jafe ci àdduna bi bu ci nit ñëpp nekkuti ña ci nekk moo tax borom bi naan wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa ndax ñi li ëpp ci jullit yi bu nekkee ci lu yàlla buur yàlla di tere bu musiba wa ñëwee day daanaka ñu ne wëccee mucc. macha allah waaw jërëjëf Imam Cissé waaleykum salaam wa rahmatullah ñu sant ko bu baax macha allah gannaaw Jamraam ay ñaanam ak ki ndénkaaneem am na solo macha allah macha allah macha allah gannaaw Jamra bi ba tey ñu ngi dox bi ma xoolee léegi météo bi mi ngi ci 40 degré mi ngi ci 40 degré nga xam ne fi mu toll nii kon tàng na lool waaye ñëpp a ngi waaxu gis nga bi ñu départ bi ñu xool nu joxoon ci kilomètre booy dem jël yoon bi ñu jëloon mën na la ko bañ a jox waaye retour bi nii waa kay ci la lay joxee lim bi mu la joxoon nag ci kilomètre wala li koy manqué du bari ndax boo sànnee Jamra ba noppi bi ngay booy retourné booy dellu fi ngay jaar du bokk ak fi nga jaaroon bi ngay ñëw fi nu jaaroon bi nuy ñëw moo gën a gàtt fii nu jaar bi ñuy dellu moo gën a gudd ba léegi ñi ngi ci yoon man damay préféré des ci ginnaaw a ginnaaw ngir ñi nga xam ne nii dox bi yéex na ak yu ni mel ki nga xam ne tamit mooy guide bi nekkoon ca biir dama mujj sàkku mu gën a nekk ci ginnaaw mi ngi nii numéro 22 bi macha allah waaye tàngoor bi moom tàng na sama parasol ba mujj naa ko joxe ndax am na ñu ma ko gën a yittewoo 40 degré daan na fi gën a tàng nag daan na fi gën a tàng waaye tey li muy niru lu tàng 40 degré la toll 40 degré la toll macha allah. gis ngeen organisation ba tey ci yoon yi léegi Sénégal Nigéria lañ jëlal yoon bi nii ñuy continuer waaye gis nga marocain yi fii lañ war a jàddee ñoom kon du booy retourner mbedd mu la neex rek ngay jaar soo jaawalee mbedd yi rek mën nga réer Sénégal ak Nigéria lañ boole même yoon bu nuy jaar nii ñoo ànd tabaarakallah mi ngi noonu ba léegi ñu ngi ci yoon mama masta ci dox bi mbaa métteegul ah defaraatal kol bi ci naaju am sa parasol laay ay parasolu mama gis ngeen organisation ba tey ci yoon yi léegi Sénégal Nigéria lañ jëlal yoon bi nii ñuy continuer waaye gis nga marocain yi fii lañ war a jàddee ñoom kon du booy retourner mbedd mu la neex rek ngay jaar soo jaawalee mbedd yi rek mën nga réer Sénégal ak Nigéria lañ boole même yoon bu nuy jaar nii ñoo ànd tabaarakallah mi ngi noonu ba léegi ñu ngi ci yoon mama masta ci dox bi mbaa métteegul defaraatal kol bi ci naaju am sa parasol laay ay parasolu mama fi nu jógee ngir dellu jàddaat am na ci yu xaw a bari maa ngi seen ni numéro 34 benn sëñ daara mel na ne retour bi bokkul ak aller bi de bi ñu dem sama wees bi daf ma jox lu mat fukki kilomètre ak yu teg mais liñ dox bi ñu dem mel na ne matu ko waaye retour bi léegi mu jege ko de waaw retour bi mel na ne moo gën a sax
mi ngi loo xam ne ñenn ñi ngi ci puus-puus yi. waaw loolu moom wér na. moo tax sax ma am lu ma bëgg a jël pour wan ko ñenn ñi. léegi nañ waaxu sëñ Daara ma dab kële dafa am lu ma bëgg a wane pour li ngeen di dégg Màkka ak coono bi xaar leen ma waaxu wan leen ci dara ah ñu ngi ci ñeent fukki degré fi mu toll nii. Adja xaar ma Adja xaar ma. Adja est-ce que mën naa xaar. léegi yow yaa àndoon ak maman bi xaaral dama lay jël yaa àndoon ak maman bi léegi lan moo tax mu jël puus-puus. tànk yi ba nee day nii dafa feebar daal. dafa dem moom yàgg mënatul dox. dafa dem moom yàgg mënatul ñu toog. waaw ci tunnel bi policier yi yëkkati ko. waaw. muy miir mu jël puus-puus. mu jël puus-puus. mu mel ne puus-puus bi ñaar téeméer la ko waxoon mu fay. ci xaalisu fii. téeméer mooy 17500. boo ko defee 175. bu dee convertir nga ko 175 léeg-léeg mën na fa bañ a yegg. day nekk ñeenti junne yu manqué. mi ngi ko bëggoon a fayloo juróom-ñaari junne yu teg. ci laa ci yem wax ak moom. mu bañ na téeméer ak juróom fukk. mujj gi bi ñàkkee pexe nga xam ne moom moo fa yoroon puus-puus. téeméer la mujj taxaw. pour yóbbu ko. léegi xaaral ma waaxu pour dab maman nañ waaxu tuuti. xaaral ma waaxu pour dab ko. di fàttali ne yow du sa yaay mais da ngeen a bokk rek fu ngeen nekk bokk nekk nga koy dimbale loolu ci màkk gi la bokk macha allah xaar leen ma waaxu anamu gis nga da doon ut ndox mama masta coono masta coono Adja ah bon yow xanaa keroog doxoo dem màkk ah bon mais boobu naaj bi tàngul comme ni tey dama xaw a rek. suba da nga ñëw. incha allah rabbi. da nga ñëw wala da nga yónnee sa jamra. incha allah ñëw. ah bon. kàttanu yàlla. da nga bëgg a fayaat puus-puus. dama ko fay. puus-puus bi 17000 la de yu teg te buñ ci waxuloon juróom-ñaari junne la doon fayloo. macha allah waaye sant yàlla daal. sànni nga sa jamra loo ñaan. wér gu yaram gudd fan. ñun ñu ngi nekk jaamu ci biir yàlla nañu yàlla defal sutura. amiin nangu suñu aj. amiin barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. foo jógee ci Sénégal. Thiès macha allah. gis naa fi Adja yoo xam ne dañoo gisul puus-puus rek. waaye buñ ko gisoon jël ko. am na kanam yu ma romb yoo xam ne fii mu toll nii. métti na métti na métti na. ndeysaan ndeysaan. fi mu toll nii mi ngi tàng jër te. gannaaw jamra bi da ngay wiiri mooy ma leen waxoon ci wees bi moom da lay proposer yoon yi da lay proposer yoon yi ah. sunu moment bi mu yegsee lii la fay mooy 100 rial naar bi puus na ko ba mu yàgg mu ne la nga ne lan fii dafa sori maada qulta al-aan fii dafa sori bañ naa laakaat wolof yi fii dafa sori. xaw ma naar bi fan la xamee fii dafa sori macha allah mujj nañ yegg si macha allah oustaz Mouhamed Diop maa ngi ziar oustaz retour bi saf na de retour bi saf na de docteur maa ngi ziar docteur retour bi saf na mais taw féex la kon gannaaw añi pare na gaa yi duñ kii danañu kii macha allah. yàlla nangu kon yegg si nañu ak jàmm mais retour bi sori na moo tax gars yi song nañ frigo yi song nañu frigo yi di jeex ndox yi macha allah alhamdulilah yàlla nangul ñëpp ba ëllëg ak jàmm incha allah ci beneen jamra bi bu soobee yàlla Seyda yow maire yi waaxu yow ngay dox ndànk macha allah macha allah mu ngoog fii lañ doore woon yegg si waat nañ fi alhamdulilah maa ngi ziar macha allah macha allah woy leen di abonné woy di ñu topp ci Oustaz TV incha allah.